Wow, wow. Nakanakangay amnonu. Why God do ilan sana? Why God do ilan sana warabad yung gay amnonu? Why God do ilan sana warabad yung gay amnonu? Wow, wow. Wow. Kokoi lansana. Kokoi lansana. Kokoi naka naka. Le poulain de lansana mon gay amnonu. Le poulain de lansana. Mon gay amnonu naka naka. Ecole de lansana waraba fala nek legi. Mon gay amnonu. Wow, wow, acha naka naka. Wow, wow, naka naka. Bu ekol dali lansa na waraba mo moy tous nonu. Mo ngay am nonu. Wow, wow. Lansana ngay am nonu le poulain de lansana le poulain de lansana ngay sel nonu ki di naka naka gej na beure nak na beure naka naka e min ko mata yag ci yoon bi leysan beure ne bay ko ma sok beure ne bay ko ma sok digante mak ci te digante mak ci te du lu ñuy faté digante mak ci te du lu ñuy faté digante mak John Cena aussi duñuy faté leysan mo ngoy sé nonu naka naka alaha ngay am nonu bu bidil da ko dolit lansan la waraba wow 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 Jember wow wow Jember ko koy naka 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 ngay am nonu naka naka ngay am nonu naka naka ngay am nonu naka naka ngay sen nonu ci tous bi Jember wow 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 naka naka ngay am nonu ci tous bi wow wow mi ngi wax ak yewali mi ngi wax ak yewali ñu wax ak yewali ñu leen expliquer liñ ko wara teggal wow wow a jambar wow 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 ko koy naka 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 pensionnaire de l'écurie l'école de l'étoile à l'ensemble à Waraba. On va y amener nous. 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 Tous bien. Wow, wow. Wow, wow.
Whoa.